jàmm ñi duñ ko xam sëñ Tuubaa fa mu toll bu ko waxee jàmm ñi duñ ko xam jàmm ñi duñ ko dégg daañu ko teg leneen loo xam ne lu xaraam lay doon daañu ko ne ndax da ngeen bu leen ngeen dégg ku koy jaawaleeg yàlla daañu wax ne sax ne ci njaareem ndax saan jamono boo xam ne dañu toog muy waxtaan di waare benn naar bu bari xam-xam bu sëriñ nekk sax am benn daanukat bu ne ko wallahi mbàkke yàlla nga man ko waxee naar ba dënnam rëcc sëñ bi daal di laaj sëñ tuukar laaj ndab li raxas ko ba mu set bii ndab la fab sëñ ba sëpp ci ñu ko misaale waxtaan lu wéy ba nga xam ne tuukar sax seey na ba def benn dërëm bu ndaw rek ci taatu ndab li ne mos leen ko ñu mos ko mos xam lu ñu tax mu ne leen ndax mën ngeen maa teqaleel ndox mi ak suukar si ñu ne ko mbàkke loolu kenn mënu ko ndox mi suukar la suukar si ndox la mu ne kiñ ma doon wax de léegi mën laa demee ci moom kon seey ci yàlla bi ma waxee fanaaw la defee noonu ci suñu borom ñu kon moom weesu na ni ndox di nekk ci suukar ndax loolu mooy fanaaw rek moom dafa dem ba ci jóge ci fanaaw dem ci tamkiin ba àgg ci baqaaw loolu misaal moomu mooy bu ma ne al aalimu duna ma yaqulu wala aarif fooqa ma yaqulu dañ ci dox fu mu toll dëgg ci yàlla lan benn lang mënuñu ko caa wax amuñu baat ñu ko mën a misaal te moom ci boppam bu ko waxoon dana indi lu rëy ndax nit ñi duñ ko dégg ndax dana bëgg leen di lakk fon kon la muy wax moom xaajule seen fa mu nekk dafa wàcc ba tolloog li nit ñi mën a dégg mu wax leen ko bu xaajule muslim nag la ñu wax ñoom adduñu te ndax wax yonent la ñu nekk ni dan al aalimu duna ma yaqulu wala aarif fooqa ma yaqulu aalim aggul fa mu waxe aarif nag kawe na fa mu waxe jërëjëf sëñ Sam sama ñaareelu laaj mooy gis naa ci benn téere boo xam ne bii dañ koy firi di ko moo te kenn du ca adresse sa bopp